yàlla subhanahu dina nu may ci màggug Cheikh Ahmadou Bamba Mawlaan Xaadim Rasul at mu nekk ñu taxaw fii sant li Serigne Touba boromam ci bis bii. ñu ñëw ci bis bii nga xam ne boromam dafa waxoon ne su bis bii taxawee rek lislaam taxaw keroog bi muy dem ci géej gi dane woon su demee su dellu siwul lislaam dina naax saay kon nag li ñu war a njëkk a bàyyi am xel mooy ak dikkam fi ñun moom Serigne Touba ndax li ko indi woon moom ci njëlbeen nee na mooy yeesaloon sharia rek moo ko taxoon a jóg ak xaqiiqa bi nga xam ne moom la fi yonent bi indi woon yeesalaat googu rek nee na moo ko fi indiloon ak yeesal xoli mbindeef yi ci seen borom. da ngeen xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Mawlaana li mu wax mooy ujaddidu sarihata mutahara insha wa fatihatu munawwara mu ne man Xaadimu Rasuul li ma indi woon mooy yeesal sariha bu rafet bii ak bu làpp bii ak aqiiqa bu leer bii ndéem sot na yàlla mu dikk fi nag ci jamono yoo xam ne bu fi dikkul woon kenn du mën a xalaat tey jii nu Sénégal di mel ak luy xew ci réew mi Sénégal jii bu fi Serigne Touba feeñul woon kenn du mën a xam tey jii rek xayma loolu kon bis bii bu ñu waxee ne dañu koy daje ci dajin wu mel nii war na noo mën a xalaat nag ci jamono yooyu nga xam ne bi Serigne bi ñëw mu nekkoon jamono joo xam ne jamono ju lëndëm kapp la woon ba dajoon jamono ji yëpp nag mu nekkoon jamono boo xam ne bidaa da koo dominé woon ci wàll yëpp nag mu àndoon nag ak kéefër ak réere yàlla subhanahu réere bu mat sëkk gu nekkoon ci biir réew mi ngir bon gi nekkoon ci réew mi kenn mënu la woon a wax mu bon yooyu ak lëndëm yooyu amoon ci bisam bu tedd bii nag ci la yeesalaatee lépp